neexul ba neexul nag mais am na ñu ñàkk jom te bañ Sénégal ñàkk jom ak bañ Sénégal weesuwul nga yaakaar ne rek jomaay mu ngay wor Sonko nga commencé jubilé commencé kontaan donc jomaay wor Sonko dafa am loo ciy gagné yow après dafa am lu mu lay apporter après ñun Sénégal la ñu bokk wala jomaay la ñu bokk wala Sonko la ñu bokk jomaay ak lu mënta xew maa ngi koy ñaan moom mu fanaanee julli ba bët set ba lii bu mu doon dëgg yàlla bu mu doon dëgg maanaam li ñuy njort ak li ñuy xelaat naan dina am ak du am moom na fanaanee julli ba bu mu doon dëgg ndax loolu bu doonee dëgg moom warul jomaay warul Sonko absolument non moom sunu yalwaan lay tuur yalwaan gu ñu yalwaan ay at ba yegg si fii tey non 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 lii yëpp amul. donc dañu am jaaxle nag si li xew waaye nag dara warul leen bett waxoon naa leen ne leen man préféré woon ma wax te du après le 8 mais bon lii xëy neexul de sama gars yi. mais si c'est avéré être vrai mu ngi yàq loo xam ne dootuñu ko mën a defaraat ba abadan barki dee moo njaay le président Ousmane Sonko def un terrain meeting mu am envergure internationale wax ci ay points focaux yoo xam ne moo war a doon suñu actualité nationale ba pare remobiliser waat les troupes wax ñu ne am na koo xam ne rapport da koo épinglé war nañ koo leeral te kooku waratul nekk suñu biir ba pare la coalition Diomaye président bi nga xam ne man sama xalaat bu gàtt mooy waratul exister mais dana continuer di exister te coordonnatrice bi du doon kenn ku dul madame Aïssata Mbodj tey ñu ñëw gis ne jëlee nga ko ci loxo madame Aïssata Mbodj teg ko ci loxo Mimi Touré ñu ngi xaar confirmation ba xam dëgg président Diomaye ah li xeeñ neexul de dëkk bii li fiy xeeñ neexul dëkk bii li fiy dox ah du tànki jàmm de décision bi président jël da ngeen dégg yéen ñëpp ne président Ousmane Sonko waxoon na ko kero kene coalition bii di Diomaye président duñ ko jox kenn ku dul Aïda Mbodj président Bassirou Diomaye Diakhar Faye weddina waxu Sonko yooyu. xam nga woykat bi dani Youssou Ndour dani deel jëli lees waxul lu ñu bëgg la wax loolu nag man moom laa jàngat situation bi du lépp la ñuy wax mais il faut ñu jëli lees waxul président Diomaye lan lay yàkkamti lan lay précipité ba ni day organiser waat coalition bi juste après discours bi nga xam ne ak meeting bi président Ousmane Sonko def keroog te président Ousmane Sonko wax ni Pastef day def ci coalition bi en attendant day def ci coalition bi wax lu leer nañ ni mais coordinatrice bi Aïda Mbodj lay continuer doon wax te ay pexeem ñaar ñooñu ay pexeem mooy seeni pexe mooy séparé leen yow koo xam ne Sonko avoué na ko ni kii nii noonam la rambaaj la jaxasekat la moo tax muy jéem a jaxase seen diggante nga jël kooku ni ko yow yaa jiite jël ki nga xam ne moom la Sonko ni moom la wóolu nga ni génne ko fa lan ngay waajal lan ngay préparé ak yow looy bëgg formé waat ab coalition bu dëgër. tey gina waxam yooyu nekkul li nga waxoon nii bokkul ak li nekk dindi na ko ba mu set wecc ndax jëlee na fa Aïda Mbodj yóbbu fa Mimi Touré te loolu nag day am njàngat bu muy indi mooy indi ne Diomaye mi waxoon naan ko man de gëm naa ne kii di Diomaye ak kii di Ousmane Sonko am nañ loo xam ne déggoowuñ si ñoom ñaar man loolu moom njàngat bu ma gis la man te ñu bëri gëm nañ loolu n'empêche que nag Ousmane mi ngi doon rafetal di wax comme si que ñu dara lu jàmm beneen jour bi ñuy defaat meeting bi moom mooy ñëw fii plaider ko tout ça mais man sama gis-gis mooy li Ousmane doon wax durant meeting bi nee naa ne ay cote la ñoom ñoo ko xam ñun xamuñu ko kenn gëmutoon man de gëmunu ma loolu gëmunu ma ne man tey jii danañ def meeting bi le 8 tey nekk le 12 ñu wàccee Aïda Mbodj wax dëgg yàlla xaaroon ma loolu. La présidente Aïssatou Mbodj qui est la seule présidente la seule coordonnatrice de cette coalition il y en a pas une autre dégg naa rek ñuy ruumandaat ne am na benn dame buñ ko bëgg a jox kooku mënul nekk suñu président coalition Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition et Pastef est le parti majoritaire de cette coalition. Yo selon les patriotes lii la président Sonko wax un point un trait amul leneen président Diomaye boo defee leneen yaa ngi wàcc yoon président Sonko mënul bëgg dara wax ko publiquement nga def leneen ça veut dire instant yi nii
dangaa bëgg fippu léegi wane ni yaa yor mbir yi te loolu waru la sa digganteeg président Sonko mun nga fipp si kanamu ñëpp ba mu des si kanamu président Sonko système bii fii mu la bëgg a yóbbu du sa njëriñ de du sa njëriñ du ñu sa xarit du ñu say àndandoo bu muy métti gisoo leen ñun nga gis delloo si sa xel. mais xamoon naa ne le 8 bi Ousmane di wax après le 8 avant le 8 durant le 8 problème dana am man maa ngi doon xaar lu bëri maa ngi si doon xaar sax même Ousmane Sonko jóge si poste bi ñu ko jox muy premier ministre te lii di xeeñ gëm naa ne mën na indi lu mel noonu dama xaar nag gëm naa ne mën na indi Ousmane Sonko jóge fu mu nekk te may wax sénégalais yi ki Ousmane Sonko jóge si nguur gi nekkul lu arrangé waa Sénégal nekkul lu arrangé Diomaye nekkul lu arrangé Ousmane Sonko parce que dañ leen fal si ñoom ñaar benn coalition ke ñoom ñaar benn lañ Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye kon donc tey seenu maanaam tàggaloo loolu vraiment mënul nekk bénéficier bu Sénégal di bénéficier biir loolu man xam naa ko te xam naa itam ni nguur gi doxee nii moom premier ministre bi kontaanu si amul lu ko neex te loolu bu continuer mën na indi ay jafe-jafe si économie réew mi mën na indi jafe-jafe si càmmi réew mi mën na indi jafe-jafe si diggante réew mi ak international bi diggante liggéeyu ndaw yi diggante ñoom seen liggéey bi ñu war a liggéey parce que nag man xam naa gëm naa ne suba bu média bi xëyee bu influenceurs yi xëyee contre ñi xam ne contre nañ Pastef da ngeen dégg ay wax yu nekk da ngeen dégg analyse yu nekk te vraiment lii moom wane na ne Diomaye dégluwul Sonko lii wane na loolu wane na ne Diomaye dégluwul Sonko te loolu vraiment nekkul loo xam ne nii lu rafet la ñoom ñaar waruñu am benn problème ñoom ñaar dañu war a nekk ñoo xam ne dañ leen war a déglu ndax Diomaye warul mën a wan ginnaaw Sonko mi ngi si disponible jàppale sénégalais yi liggéey wane ne dafa bëgg tey procès bi dem si kanam mais lii tey Diomaye di def parce que nañ wax dëgg bu fekkoon tey sax Sonko taxaw na ne mais vraiment dañu war a bàyyi ki xam ne moo yor poste bi di Aïda Mbodj mu continuer si Diomaye bàyyi ba fii ba 3 mois wala fii ba 4 mois mu dindi ko mais bu Sonko taxawee le 8 taxaw ne kenn du fi jëlee Aïda Mbodj le 8 le 9 le 10 le 11 même pas 3 jours wala 4 jours mais mu dindi waxi Ousmane Sonko ba mu set mais loolu dana tey xelu nit ñi dana wane ne aussi kon li nit ñi di romanaat ke ñoom ñaar am nañ problème vraiment nit ñi dañ koy mën a gëm te ñoom ñaar seen problème du bénéfice Sénégal seen problème seen problème day taxawal économie réew mi seen bénéfice maanaam seen problème day indi ay lu kenn xamul mais ñoo ngi ñaan si yàlla ñoo ngi ñaan si ki xam ne mooy sunu boroom mi leen boole woon ñoo ngi ñaan si ki xam ne mooy gën gi mbindeef muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi ñaan si mag yu baax yi di ko tàmbalee Serigne Touba ak ñim àndaloon ak ñi ko fi fekk ñi leen fekk réew mi yàlla def fi jàmm lii nit ñi bëgg jaxase ñaari nit ñi yàlla def sutura parce que lii fa mu jëm neexul de lii xeeñ nii wallahi lii xeeñ nii lii taxawal lépp gis nga dëkk métti bi ngeen di wax lii day tax affaire bi gën a métti dëkk métti bi ngeen di wax lii day tax dëkk bi gën a doy waar parce que dara dox Ousmane Sonko xam ngeen ne yéen léegi mootul liggéey parce que bu xëyee wax dara si digg nit ñi millions de personnes ne lii du am Diomaye xëy na ko li nga wax dëgg du dëgg danaa ko def mais loolu mënut a andi jàmm loolu mënut a andi déggoo kon léegi ñun am nañ problème te Diomaye ak Sonko bu ñu amee problème mooy Sénégal am na problème nangu leen loolu muy ñi bëgg Sonko dem mu ñi bëggul Sonko dem moo ñi bëgg ànd ak Sonko moo ñi bëgg ànd ak Diomaye moo ñi bëgg a tàqale Sonko ak Diomaye jàpp leen ne loolu du bénéfice kenn si yéen te lii ma leen di wax mooy dëgg de dëkk bi dana metti dëkk bi dana indi ay problème te lu ne mën na si am nag non lii xew Burkina mën na xew xoolal lu ne mën na am si lii xew nii te li si njiitu nag mooy nit ñi ñoo yàq diggante bi te diggante bi warutoon nekk diggante bu yàqu kon ñoo ngi ñaan si yàlla di ñaan si yonentam bi ngeen partager vidéo bi nit ñi nañu xalaat
que lii mën na andi lu ne commencement la rek mais lii mën na andi lu ne parce que Sonko mer na man loolu xam naa ko man leer na ma ne Sonko kontaanul mais leer na ma ne aussi Diomaye kontaan ndax Diomaye bu kontaanee bu Sonko xëyee def benn application maanaam benn appliqué benn affaire maanaam wax ne lii laa bëgg wala lii mooy am bu Sonko bu Diomaye taxawul dëggal loolu ça veut dire que ne kon ñoom ñaar am nañ benn affaire bu ndaw bu ne seen diggante loolu nag yàlla na ko suñu borom seeyal mu nekk jàmm ndax jàmm jooju mooy jàmmi Sénégal lii mooy li may wax akoon kon tey jàpp leen ne bis ni ki tey côté Sora itam Sora démissionné bëgg naa si wax mais après dama gis ne bon voilà quoi day loo xam ne lu gën a am importance dafa ñëw daanu suñu kaw mooy lii xew nii te lii xew bàyyi leen ko xel man waxoon naa ñi ma jege ñi may waxtaanal am na ñu ma si dégg xam nañ ko nee naa leen bàyyi leen tuuti benn quelques jours lii dana am retour bi moo nekk nii ak leneen liy xewaat nag bàyyiwaat leen aussi ba Sonko génnaat wax wala ba Diomaye génnaat wax mais diggante bi moom dematul lii maa ko wax te lu ma gëm la bon partagé leen waxtaan leen commenté leen voilà les paroles. Sénégal moo naroon dugg ci guuta politique boo xamante ne barki Seydina ma xam ne balaa mu cee génnaat gis nga Diomaye bi ba affronté Ousmane Sonko mi jàkkaarloo ak moom fas yéene ko maanaam di ko jéem a déshonoré barki alxuraanul karim pare ngeen yéen saa waay yéen pare la ilaha illallah Diomaye nit la est-ce que mais man attends yii la ñoo nar dugal Sénégal ci ay problème waat ay problème politique yoo xamante ne yow fekk maanaam lépp réew mi day taxawaat carrément non mais attends Diomaye ci ñu vraiment déçu quoi man de moom ci ma vraiment déçu c'est-à-dire lii nga def nii mbetteel bu ko gën a rëy ci sama carrière man laa la wax bariwul lu ma koy am barke alxuraanul karim non Diomaye yow c'est-à-dire lan moo tax noonu fas yéene jàq seen diggante yéen ñaar